asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, maa ngi lay jox ñaari xissa yoo xam ni yaakaar naa bu ñu bokkee def jàngat yi danañ ci jariñu lu baree bari ci sunu àdduna te mën nañu jariñ sax ëllëg yowmal qiyaam. xissa bu njëkk bi benn jàngalekat moo koy nettali, moom la dal. nee na dama wàcc école ñëw ci kër gi, añ ba pare jël sama saak toog ci perron bi di préparer samay fiche pour lu ma jàngale suba. nee na mu préparer ba tàkkusaan jege si, mu ranger ay bagage am dugal ci saak bi, jóg dugg ci wanag wi ngir waajal mën a julli ji tàkkusaan. nee na bi mu génnee ci wanag wi seen na dëkkandoom bi génnee ci kër gi di génn dem, maanaam ci kër gi mu dëkk moom jàngalekat bi. waaye bi mu ñëwee nag fi mu toogoon fekku fa téléphone bi gis ko. nee na ci saasi rek xelam mi yépp dem ci ni sama dëkkandoo bi fi génnee moo ko sàcc, awma ci sikk sàkk mu ni. nee na mu xalaat waaye nu may def, nan laa koy dabee jël sama téléphone, xaaral ma woote. nee na mu woote ci téléphone am, ndeke téléphone bi silencieux la ko defoon, mu ngi sone waaye kenn jëlut, kenn déggulit. xol bi nag mu ngi tàmbali di bon ci waaj. nee na mu daal di dem julli ji tàkkusaan, daje fa ak dëkkandoo bi ca jàkka ja. nee na biñ paree dëkkandoo bi nuyu ko, ziyaar ko. nee na nag fay na ko, waaye nag mi ngi wax ci xolam naan kii foo ko fekk mi ngi ci jàkka ji bis bu jot, ndekete yow ab sàcc la. kii ku ko gën a bon gisuma ko, sàcc bu bon bi man ngaa bàyyi jàkka, sàcc rek, mu ngi koy wax ci xolam. nee na bi mu delloo kër ga ba timis mu dellu si waat julli si, fekkaat fi waaju nuyuwaat ko. nee na mi ngi wax ci xolam naan foo ko fekk muy nuyoo rek, moo dàq nuyoo ci koñ bi, waaye kenn dàq ko sàcc bu bon a ngi ni kii, waaye xaaral rek. nee na xol bi tàmbali na bon ci waaj, li mu nekk ci kër gi lépp xol baa ngi bon ci waaj. bi mu demee ba tëdd nag xol bi gën a bon, mu ni sama téléphone du demee noonu, ndax du ma liggéey muy sàcc. kii bu ma xëyee suba noo def dinaa ko provoqué, xuloog moom, rayanteeg moom, jël sama téléphone, bu ma ko bàyyi noonu. nee na guddi gi yépp mënta nelaw ndax xol bu bon ci waaj. bi mu xëyee suba nag sangu ba pare jël saagam war a dem école, bi muy vérifier saag bi ci la fekk téléphone bi ci biir saag bi, ndekete yoo bi muy ranger bagage yi démb ci la dugalale téléphone bi te yéegu ko. nee na ci saasi rek li nekkoon ci xolam dañ ba set wecc ci dëkkandoom boobu. maanaam mu ni lii de su amoon dana ma bett, ndax waa ji munta sàcc téléphone bi, ndax koo xam ni ku baax la, jàkk ja lay nekk saa su nekk di jaamu yàlla, fu mu la romb nuyu la, ziyaar la, taxaw wax ak yow. vraiment kii moom bu sàccoon téléphone bi dana ma bett lool, sàcc ko daal. kon nii la mën a demee. kon ci saasi waa ji setal na waa ji bam set wecc. waaye nag ab xalaat dikkal ko. mooy ban xalaat? mu ni ndekete yoo man maay sàcc bu mag bi, waaye dëkkandoo bi du sàcc. ñu ne ko lu tax? mu ni man maa sàcc dignitéem, maa sàcc ak mbaaxam, maa sàcc ak ragal yàllaam, maa sàcc ak maandu teem. maanaam bi ma ñëwee gis sama téléphone fekkuma ko fi ma ko tegoon, dàq naa ak gëm yàllaam, moom sàcc naa ko. sàcc naa ak maandu teem, sàcc ak ragal yàllaam, tuumaal ko ak mbon akuk sàcc ak ñàkk jub ak ñàkk maandu, lépp ma tuumaal ko guddig lëmm. waaye ndekk man maay sàcc bi, man maa sàcc dignitéem. waaye mbokkum jullit, jàngat bi mooy lan? mooy lu mel nii mi ngi tas ay kër, di tas ay quartier, di tas ay dëkk, di yàq lu bare bare ci famille yi. mooy lan? ñaaw njortu ci sa mbokkum jullit. te nag lu mat a bàyyi xel ci diggante bi mooy ay at yu bare bari nga dëkk kook sa mbokkum jullit ci koñ, nga xam ko ci mbaax, ci jub, ci ragal yàlla, ba benn bis benn jëf ju ndaw am ci loo xam ne danga koo njortu dong, nga bëgg a fomp mboolem loo xamoon ci moom ci mbaax ci ay at yu yàgg. loolu lu ñaaw la mbokkum jullit. xalaat bu ñaaw képp tax nga bëgg a effacer mboolem loo xamoon ci moom ci mbaax ci ay at yu bare bari lu ñaaw a ngi noonu mbokkum jullit.
mbokk mi ñaaw njortu day li muy indi ci doomu aadama bi lim ci njëkk indi mooy ak mbañeel. maanaam soo xasee ba ñaaw njortu ci sa mbokk mi da ngay tàmbali di ko bañ su yàggee day jur iñaan da ngay tàmbali di ko iñaane nag loo dégg ñu ne am na ko nga ni kooku nga xam ni moo sàccoon sama téléphone bi, kooku nga xam ni nee nañ nangam, kooku nga xam ni te fekk dara du la ci leer, lépp ci ay njort lay tegu. kon iñaan tàmbali na ak mbañeel tàmbali na. ñaaw njortu ci boppam day dem ba yow dootoo wóolu kenn ci àdduna. maanaam képp koo xam ne wax nañ lu baax ci moom rek dangay wax ak ñëpp a yem, ndax diw mi maa ngi ko wóolu woon ndeke moo def lii ci ñaaw njort. kon dootoo wóolu kenn ci àdduna. ñaaw njort ci boppam mën naa tax ngay topp nit ki di def lu ñuy wax at tajassus, mooy di ko yëddu, te mooy li yàlla suñu borom tere. maanaam boo xasee ba ñaaw njort ci sa mbokk mi fu mu dugg da ngay bëgg a xam ci lan lay dugg. boo ko romboon muy wax téléphone sax da ngay wàññi say tànk ngir bëgg a xam lu muy wax. boo ko gisoon mu dugg ci kër da ngay bëgg a dugg ci kër ga xool lu mu fay def. lu mu def ba lu mu wax rek da nga lijjanti lu mu doon, parce que yaa ngi commencé di topp ay ayibam. loolu la ñaaw njort di def ci mbokkum jullit bi. ñaaw njort mën naa tas ab sëy, mën naa tax ab famille di rayante subaak ngoon guddeeg bëccëg. foofu nag lay dikkee ci sama ñaareelu qissa bi. boobu benn waxtaankat ci diine moo ko nettali, muy Cheikh Khalid Rashid, yal na ko yàlla sàmm te génne ko fa mu nekk. nee na moom benn bis dafa def benn conférence waxtaan wu am solo. thème bi mu ngi ko tuddee yaa ummi, mooy sama yaay, noonu la tuddee thème bi. mu waxtaan ci nag àq yi nga xam ne yaay am na ko ci doom, waxtaan wu am solo. nee na bi mu ñibbee këram benn xaritam message ko ni ko sa waxtaan bi am na solo lool, neex na lool, am na njariñ, ñun ñëpp jariñu nañ ci, ñëpp kontaan nañ, waaye nag loo xam ci sama sœur. maanaam mu ni ko loo xam ci benn thème boo xam ni dañ koy tuddee sama sœur, maanaam sama jigéen, loo ci xam, sama rak mbaa sama mag ju jigéen ji loo ci xam. nee na mu xool ko ni ko baax na, jërëjëf, comme maa ngi ci kër gi te soxna si gëj dañoo gisee, baal ba suba bu ma génnee danañ ci wax, ndax loolu am na solo. nee na soxna si gis message bi daal di attaqué, dal ci kawam yuuxu ni ko kon yow ab taxawaalukat nga, ndax sa waa ji mi ngi la bëgg a may rakkam bu jigéen bi, naan la loo xam ci sama jigéen nga naan ko daañ ci wax su ma génnee, kon yow taxawaalukat nga. nee na ñu tàmbali xuloo coow ba sëy ba nar a tas ci loolu. nee na dañoo mujj woo waa ji ci boppam ngir mu àtte leen. waa ji wax li xew ak lépp li am, ndaw si doog a gëm. waa ji ne ko man sax aw ma rakk mbaa mag bu jigéen, aw ma ko, mais dama ne ko thème bi nañ ko tuddee sama jigéen. ndaw si doog a comprendre. waaye Xaalit nee na mu wax ndaw si ni ko ñaata at ñi ngi sëy, ndax mas ngaa gis ci man lu bon mbaalu ñaaw mbaalu ñàkk fayda. soxna si ni ko déedéet. mu ni ko kon benn message bi dong nara fomp mboolem loo xamoon ci man ci mbaax ak ci jub, wattandi ko loolu. kon loolu mooy jàngat bi mbokkee jullit yi. ay at yu bari danga koy dund ak sa mbokkum jullit, xam ci moom ak mbaax ak jub, yar ak teggin, waaye benn njort gu ndaw, benn appel mbaa benn message tax nga bëgg a fomp lépp. te nag léegoo-leeg suñu borom li muy def di ci teste jaam ñi day nuru dëgg lool naqaree la yàlla. xoolal tey soxna si toog ak borom këram, benn waay message ko di ko loo xam ci sama sœur, nga ne ko dañ ci wax dëgg yàlla rek sëriñ bi, maanaam ñu message la ni la loo xam ci sama sœur bi, loo xam ci sama sœur, nga ne ko dañ ci wax. loolu moom wax dëgg yàlla jigéen bu ko gis ci téléphone yu jëkkëram da nga aalu de, dafa nuru dëgg. waaye nag li ngay dénk mooy teeyal, ànd ak dal, te bañ a ñaaw njortu ci sa mbokkum jullit bi, rawatina nag nga xam ko ay at, te dëkk moom ay at xam mooy kan. kon loo gis lu lënt rek waxtaan d'abord balaa aalu di am, balaa mer di am, balaa fipp di am, ndax lu ko mooy ak yàqu mën naa am, te su ëllëgee buñ nettalee rek rëccu day daal di am. kon mbokki jullit yi, defe naa ne dégg nga ma bu baax de, nañu wattadiku ñaaw njortu ci sunuy bokki jullit. te lu mën a xew, lu amati, même bu nuroo dëgg ba nuru dëgg, nañu waxtaan d'abord xool lu xew ak lu ko waral ak nu mu demee. lu ca am
ñu xool lan lañu ca lislaam sant ñu doxalee noona. dégg nga ko yàlla nañu yàlla boole dimbaleel boppam defal ñu tawfiq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.